comme ni nga ko waxee ni mu bëggee éducation itam noonu la bëggee culture récemment en décembre amoon na fi les journées culturelles de Morolan et est-ce que tey mun nañu xam quel bilan boo xam ne mun nañ ko see tirer ñu gis ne invité bi tey yàggul dara si mois d'avril bi su ma juumulee monsieur le maire invité woon nañ ko si journée mondiale de la diversité culturelle fee ci place du souvenir nga teewoon fa amoon benn discours bu am solo boo xam te def nga ko fa donc est-ce que tey mun nga ñu si ñëwaat si événement yooyu yëpp ak ban dayoo la si commune bu Morolan am. damay gërëm ci question boobu tey dama fecc moom parce que du journée culturelle. waaw gaaw na fecc trop parce que loolu dafa nekk ci deret bi rek. maanaam damay wax ni culture fi ma jógee temps yi Europe pour Portugal la woon c'était le parlement mondial des maires. voilà ñun ñu ngi soog a adhéré mais bokkoon na ci culture. voilà damay wax discours boobu sax presque bi ma wax fale phrase souvenir parce que waxaat naa ko foofu tubaab yi dem leen wax ni il faut que ñu nangoo diversité culturelle il faut que ñu nangoo ko tubaab bi bu ñu waxee borom ñaari tur yi naan loolu def ñu ko imposer mënul nekk loolu àndul ak suñu aada àndul ak suñu coosaan àndul ak suñu religion yi donc je pense que ku ci nekk nañ ko respecté ci lu mu nekkee mais aussi damay wax ñun nit ku ñuul Senghor yàgg na wax ni dina am na jamono ku ci nekk dafa war a indi jël ñun suñuy dem nag lan la ñuy indi bu dee lu ñu moom ñàkk nañu ko du dem il faut que ñun bu ñuy dem au niveau mondial maanaam c'est aujourd'hui parce que mondialisation bi dafa dem ba presque monde bi benn lay doon mais boobaa ku nekk dafa war a indi tubaab bi indi américain bi indi africain bi indi man dama jàpp ni culture c'est une richesse incommensurable kenn mënu ko natt aada ak coosaan mënuñoo nekk leneen lu dul naa ay nit ku ñuul mënuñoo nekk leneen lu dul ay séeréer ndut ñun ay séeréer ndut lañu bien vrai ay Sénégal lañu ñu dëkk Thiès ay séeréer lañu waaye ay séeréer ndut lañu moo tax je pense que vraiment wàllu aada ak coosaan dafa am maanaa ci ñun pour que xale yi ñu bañ a seen aada ak cosaan bañ leen réer je pense loolu am na maanaa trop moo tax ñun ñuy fexee ba di organiser ay journée culturelle tous les 2 ans je pense que Covid bi xawoon na ralentir kii bi mais tous les 2 ans dañu ne woon dañuy def ay journée culturelle donc je pense que journée culturelle yi am na maanaa trop je ne sais pas ndax évalué nañ ko mais évalué ñu ko mais je pense que ñëpp d'accord nañu ni journée culturelle yi vraiment réussir na parce que dañ ci boole ànd ci ak joolaa yi ànd ci ak suñu mbokk pël yi séeréer yi voilà je pense que c'était bien vraiment y avait la diversité culturelle biñ ma invité fee keroog nekk boobu aussi vraiment kontaan naa ci trop te mën naa wax ni bii moo jur bale maanaam bu ñu def fii moo waral invitation bale te je pense même que waa Morolan war nañ leen invité tey xaw ma daa dëkku président bi ñaka ñaaw déggoon naa ko de xaw ma ndax dañu doon demuñu mais déggoon naa ni ba tey yooyu yëpp maanaam lu ñu bii moo jur yooyu yëpp maanaam fu mu nekk nii RTS ak def na publicité bu rëy ci suñu wàllu journée culturelle yi loolu am na impact bu rëy vraiment journée culturelle yi lu am maanaa la ci dëkk te je pense que toujours damay woo toujours suma mbokku maire yi conseil départemental nañu góorgóorlu di organiser ay journée culturelle. wax culture wax na ko xam ne bu baax parce que def liggéey bu am solo par rapport ak fii ci Morolan ñu liggéey centre boo xamante ni centre bu am doole la est-ce que aussi ndax culture ci loxo yi waa monsieur le centre bi est-ce que mën nañu xam objectif bi c'est la formation objectif bu jiitu bi mooy wàllu tàggat parce que tàggat bi maanaam mooy tàggat nañ indi nañ fi waa orchestre national tàggat